macha allah rek fii macha allah rek. acca génn leen bagage jël leen bu leen taxaw di xool jël leen. Anta Ndiaye moo ñu jël de. jël leen. Anta teelal Ousmane Sarr man mii kon de sa saag bi la dugg ci biir. Anta loolu lépp lu ñu dal yaa ñu ko teg ma lay téyel sa saag. bàyyi tànk bay métti loxo méttiwul bàyyi tànk bay métti loxo méttiwul. loolu si des na de. moo ñu indi fi de. yaay demal yàlla baax na. waaw. Ndiaye fii moom kañ nga fi jënd moom. fii de sam benn xarit moo ma ko jox dem ci guddi laa ko vocal tegal ko 4 vocal 4 xam naa yaramam ci rajo rek mu ne na ma jox fii waaye nag am na ay sax yu ma tegal nee ma lépp loo xam ne day toj koro mu moytu ko 4 fan maanaam muy kaj beeke bi kaj yooyu ñu moytu ko parce que koro yi xam nga boobu la entrepreneur bi ay koro kii yu nekk loolu mënta nekk waaye nag ama ginnaaw loolu dama lay sant gërëm la bu baax a baax ndax li jig njaag yow yaay njaag metti na trop ma woo la ni la damay tuxu nga jël bagage yëpp. waaw sa mbokk waa nga defaral. kontaan naa de. sa mbokk waa nga defaral. ah loolu sax moom dama si bëggoon waxtaan ak yow. comme kër gi daa xat bëriwul nekk. moom Anta mi. mën nañu ñibbi waa benn kër ga kenn nekk fa. waaw man sama loolu bàyyi téléphone bi nga wax ak man. yow na da nga mën a déranger. rek leen maa am bii kaa bu rëy. kaa xam nga fa ni yow laa diw bër dama lay statut rek WhatsApp. Facebook foo tourné gis fi sa bopp. dégg loolu. sama benn xarit daal moom mu yàgg topp ci yow. Lamine extérieur la nekk nag xale bu boo yor xaalis sax ma la duggalee rek mu envoyé message yow sa mag bi damaa mujjee sonn sax mais na xam ñëw wax la ko nga dama laa bëggal lu baax yaay sama mag tamit. baal ko tey baal ko. te looloo ci sa wax. Aba bul profité loolu baaxul de bul yàq di nga def nii boo ko jàppoo nii léegi mu xolam sedd mun la si ñëw na bul yàqamti. bul yàq waaw. doguma la sax. de man laaj ma la de. waaye gis nga kii. kër gi wuti fi dara. siif nga. dafa war a dem ci kër jëkkëram dem sëy parce que nag papa taalu jigéen sëy la te kii nag papa ni mu nekkee da nga ko ci bàyyi tool. man li ma nekkee bàyyi ma ko ci yow li nga nekk bàyyi ma la ci. papa ngir yàlla dama la koo ñaan. di nga jël parole abal ma ko. abal ma ko bàyyi xale mu wax. ay waay Ousmane buñ ne lay waxal looy wax. dara. yow buñ ne lay waxal yow ci man lan ngay wax. dara. yow lu ñu teg suba ba ngoon jot rek yow la lépp lu ñu dal yaa ñu ko teg. laaj. yow xoolal fi ñu nekkoon ak fi ñu indi. ah. boobu ba léegi fayul lu yaas. du dund du dara loo xamante ne nii waraloo nga ko ak ñoom. sa kanam gu ñeme gi nga jàkkaarloo man naan ma wutuma fi dara yow danga maa dundal wala danga maa woddu lan mooy sa yoon ci man sa yoon nekkul ci sama sëy ak sama ñàkk sëy li la sama papa wax nag leer na mooy sa beeke bii may tukkee teg kara jàmbur yi ndax dañ ñoo abal dong. yow Diarra kañ ngay sonn man dama foogoon ne da nga am jom mais yow sa jom da nga ko ruy naan lan mooy sa problème. ay yooyu. xool amul bàyyi yooyu de xam nga lu ma la bëgg a xamal man nee naa la Ousmane moo dee sama xol danga ciy mën a ànd ak man ànd ceeg man munoo ko nga téye sa bopp ci man est-ce que leer na sa yëfi ñàkk fayda yooyu ne na nga ko téye ndax man du ma sa morom booy maye fa laa yem nag. yow doo changé mukk dama bëgg nga bàyyi mag sa pison boobu changel Ousmane mi nga xam ne ay jërëm matul bii yëg bii wàcc. Diarra soo naree dépassé Ousmane dama lay nokk léegi est-ce que yaa ngi may dégg nga ma bu baax. ay jéggalu amul jéggalu laa la Ousmane du sa morom. man maa ko sama bopp. waaye dégagé waaye yow. xoolal Diarra génnal fii Diarra génnal fii.
yow war dof xamuy dépassé Ousmane na ñaar nga xam nijaay am na loo xam te ne dafa jëkk di te ñaaw nijaay yow dim du añ du reer waaye lu ma ta sóoraale la gis nga bu sañoon ci sato nga yeewoo waaye nag sama yaay bi liggéey nañ ko de waaye jërëjëf ba tey doo tànn ñaari baat rek laa lay wax gis nga ñàkk xam li mu waral dafa bëri foo jëm est-ce que xam nga sa néeg kara yi ko la nar a faj joxuma la néeg ngay def da nga fexe ba sama néeg moom bu fa sa tànk tege yow yëgsee boo di wuti néegum kii mënut a fanaan fii ci saal moom foofu laa ko programme woon sax góor waaw jaay léegi moom dañuy dem wala kenn ku ne lii kër nga moom mu ngi taxaw ko tey kenn waaw waaw yow après yaa ngi sama dëgg daal fa nga téere dënd mi lan moo ko yitte waaw baax na kon man maa déedéet dama koy laaj la yow lan moo la yitteel man dama lay laaj ba xam man maa la yitteel yore téere dënd mi sant nga ko war a def ndax kii gor la ci biir góor yaay sama espèce su jëkkër laay waxal waxuma ak yow lan moo la yitteel duñ dellu kër gi waay dellu kër ga kañ nga koy bàyyi ànd fii xam na de fii laay toog gis nga fii li muy xat moo ma gënal xëy di jàkkaarloog yow jàkkaarloog yow ba ñu ñibbi sax ma ko gënal waaw baax na après daal la fugaat ki sa jabar la dinaa la fugaat jërëjëf incha allah góorgóorlu rek bul fàtte yaay maa ngi dem bul fàtte day continuer waaw yaa baax na maa ngi dem saa ngi ah mu ngi nii waaye man xaw ma muy wut fu ne koy jërëjëf ak yaa baax xam nga ne boo ko ne xam ni jàmbaar la kii rek laa bañ jàmbaar la de waaye ma buñ ko bayee bu war a profité am doom nit bu la mayee jigéen profité nijaay yow ah maa ngi dégg ngay xas kenn naan sa kanam gi mu téye la dund bu doon kanam bu sikk ñu dund ko kon du ma jàkkaarloog sa mobile waaye man maa ngi ci biir kaay ñu yérante kaay moo ma jël yaa ma jël fii laa toog romb la nga dema dag maa neex papa wax ji du loolu papa kan moo la abal fii fii sama benn xarit sama néeg am na salle de bain ànd nag yow bul fàtte nag ñun fañ jigi maa moom salle de bain waaye fii nag dañoo aada waaw moom bu lay abal tamit doo ko wax ne ko ante néegam dafa war a am salle de bain wala loolu bokkul ci discours bi wax dëgg de loolu naa ko mu jënt waaye sama heure la jëlee sama néeg am na salle de bain loolu de moo gën ndax man moom mënumaa sangoo ci douche publique